ah gaay yi omaro wat na bopp bi omaro jëfee na ndigal li barke Serigne Bamba omaro jëfee na ndigal li omaro wat na bopp bi jëfee na ndigal li barke Cheikhul Khadim kon nag Sénégal maa ngi leen di ñaan ngeen xam ni omaro mii taalibe Serigne Touba pire la te lu mu bëgg rek Serigne Touba bëgg la bëgg barke Cheikhul Khadim mi ngi nii ndigal jëfe moo toog ci kanamu sëriñ bi ne tuub na tey jéggalu sëriñ bi ne ko sa bopp bi neexuma dem na wati ko barke Serigne Bamba waaw moo war ci diggante nit ak mbokkum taalibe barke Serigne Bamba war ci ab sëriñ ak taalibe waaw gisal ko loo xam ne jàpp ne du njariñ mu wax ko lay njariñ mu def ko billaay wallaay moo ñu waxante dëgg lii nga def moo yëfi nit ku civilisé barke Serigne Bamba sa wax bi mi ngi rafet billaay wallaay lii moo la jàpp sax yow waaw waaw góor nii nag moo baax ndeysaan nga gën a sax ci ndigal amiin yàlla na nga yàlla baro togu giiru dundu yëpp barke Serigne Bamba mu toggi ba noppi desan yi daare ñi jam daare xabaan billaay dëgg ñi jam jurul ñi dem lagan ñi dem daare ji dingal te sa sang ba ma dimbale loolu xanaa xamuloo ni bàyyi seydina c'est bien moo ko waral oh waa buuse waaw sama mag ndogo ah gaay yi omaro wat na bopp bi omaro jëfee na ndigal li barke Serigne Bamba omaro jëfee na ndigal li omaro wat na bopp bi jëfee na ndigal li barke Cheikhul Khadim kon nag Sénégal maa ngi leen di ñaan ngeen xam ni omaro mii taalibe Serigne Touba pire la te lu mu bëgg rek Serigne Touba bëgg la bëgg barke Cheikhul Khadim mi ngi nii ndigal jëfe moo toog ci kanamu sëriñ bi ne tuub na tey jéggalu sëriñ bi ne ko sa bopp bi neexuma dem na wati ko barke Serigne Bamba waaw moo war ci diggante nit ak mbokkum taalibe barke Serigne Bamba war ci ab sëriñ ak taalibe waaw gisal ko loo xam ne jàpp ne du njariñ mu wax ko lay njariñ mu def ko billaay wallaay moo ñu waxante dëgg lii nga def moo yëfi nit ku civilisé barke Serigne Bamba sa wax bi mi ngi rafet billaay wallaay lii moo la jàpp sax yow waaw waaw góor nii nag moo baax ndeysaan nga gën a sax ci ndigal amiin yàlla na nga yàlla ah gaay yi omaro wat na bopp bi omaro jëfee na ndigal li barke Serigne Bamba omaro jëfee na ndigal li omaro wat na bopp bi jëfee na ndigal li barke Cheikhul Khadim kon nag Sénégal maa ngi leen di ñaan ngeen xam ni omaro mii taalibe Serigne Touba pire la te lu mu bëgg rek Serigne Touba bëgg la bëgg barke Cheikhul Khadim mi ngi nii ndigal jëfe moo toog ci kanamu sëriñ bi ne tuub na tey jéggalu sëriñ bi ne ko sa bopp bi neexuma dem na wati ko barke Serigne Bamba waaw moo war ci diggante nit ak mbokkum taalibe barke Serigne Bamba war ci ab sëriñ ak taalibe waaw gisal ko loo xam ne jàpp ne du njariñ mu wax ko lay njariñ mu def ko billaay wallaay moo ñu waxante dëgg lii nga def moo yëfi nit ku civilisé barke Serigne Bamba sa wax bi mi ngi rafet billaay wallaay lii moo la jàpp sax yow waaw waaw góor nii nag moo baax ndeysaan nga gën a sax ci ndigal amiin yàlla na nga yàlla